Yobolte bi nak dafa ñew di joxe bind bu reuy dafa wax ni les gens peuvent oublier 1000 bonnes actions de votre part à cause d'une seule erreur. Dieu lui, il peut pardonner 1000 erreurs à cause d'une seule bonne action. C'est le meilleur, je vous le dis. Wallahi wax na deug. Néna da lay won différence suñu borom ak nit ñi. Néna nit ñi man nañu nga leen di défal ay mbir yu bax. Di leen ko défal ba muy jooni mbir, manam 1000 bonnes actions. Jooni mbir yo xamanteni lepp lu bax la lo leen défal. Li bëgg wax rek moy man nga leen di défal lu bax dëkk ko lool sax. Waye bis ñew rek nga am benn erreur bo def. Waxul sax nga djublu ko ci def, waye def benn erreur rek ñu faté la nga defoon lepp parce que nit ñi parfois dañuy doon nit ñu ingrat. Loolu mom fébar la bo xamanteni dinaay faral di dal ay nit bu bax bax bax. Lo leen mëna défal bis bu safaan amé rek dañuy faté melni maso dina défal dara. Li mag ma waxoon rek bari na ñoo xamni bo leen défal lu bax ci mbuus mo xamanteni dafa bënn lañ koy def, bo leen di def safaan nak ñu def ko ci mbuus mu ñu ñew ba mu dëgër. Kon nak bis buñ la bëggee bayyi dañuy ubbi mbuus mu ñu bënn rek dara du fa dess. Kon loolu mom nit ñi dañ ko tam, motax mu ni nit ñi loolu lañu tam. Fexé rek bis nga def leen benn erreur rek nga def ko ñu fatte lu bax la nga defoon lepp lepp. Loolu mooy nit mu ni borom bi subhanahu wa ta'ala nak mom man nga ko defal 1000 erreur def ngay njumte di def di wacc yoon ba muy junni yoon mu bari lool ba yim la. Waye li ci yeme moy nga def benn mbir mu bax, benn mbir mu bax mu fatte yépp waxil la ndax borom bi du koy fatte. Waye mu balal lepp lo defone lu safanu. Kon wax deug yalla neena neexul ba neexul, waye borom bi dal c'est le meilleur. Waaw yalla dal bokkula kenn te yamula kenn te amul kenn ku nu ko meuna dendalel. Motax ñu nan ko wolam yekul law ku fon ahad, amul dend amul ndro walik amul kuñ koy comparer. Ndax ko xamanteni def nga jooni njumte def len lu bax mu sukkandiko ci len lu bax lol ba bal lepp wute na ak ki nga xamne dang koy defal jooni mbax mbax def ben njumte mu fatte lepp lu bax loko defone fu nek mu amé la fa amé bu bon. Yalla ñu ci yalla mussel. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.